yéen da ngeen a neex quoi yéen boobu ba léegi mënoon nañu fexe ba lakk caa bi boobu ba léegi. yow ba baax sa gaal lañ ñëw nga war a teg ataaya. yow maa ngi démb ba ngeen fi ñëwee ba añee ba pare tegoo ma caa bi. ngoon bi demuma léegi. waaw léegi am na sa gaal lañ nekk. yow sa gaal bu ko ñëwee gerte caa bi ba tey. waaw ba tey ba tey. waaw mais gan bi gan bi dafa mel ne sama mbaraat yi xaw maa mere. bon waaw yàq sa dara de baax na. non benn mbaraat yi. allo. waaw mon amour. fan sa mbutu gaale. ah bon. ok ok maa ngi lay jël si biir maa ngi génn léegi jël ok. Mamushka. da ngaa jàpp sàcc. xale bu mool boobu gën fi ñëw. waaw da ngaa jàpp sàcc bi. jàpp sàcc damay def ma ñëw jàpp. si bu jàllee kii def naa la. ceena leen moom tey damaa jàppati sàcc. ñu ngi kenn xamul ñu dama ko defee ni nga def nii. yaa ngi mel ni tàngalu 350 mille. yaa ngi mel ni tàngalu 350 mille mais sama gars yaa ngi nii Malick. soxna saa ngi nii laay. ah moo nekk nii. ma femme est là. laay yow. voilà Malick sama soxna saa ngi nii. kookoy Abdou. waa mais. mooy. ay na ma la yàkkamtee. waaw moom waaw. mu waay. ginnaaw yow te mu neexee. baax na te du temps yi nee ngeen da ngeen di jouer film quoi yéen trois waaye heureusement ba koñ bi bari na ay bâtiment ak ay mbaaru xar. en plus match de poule boobu ngeen di wàcc yéen ñëpp man ak kii ñoo exempté fexe leen ngeen football ko seen biir. tey ma way dafa fara mareen